te tey li ñu xamle ñoom waa APR mooy kàddu yi nga xam ne premier ministre bu Sénégal yëkkati na ko li ñu ko deqee mooy du dëgg tout ça nan nga jàngatee discours bi nga xam ne Ousmane Sonko amal na ko ci meeting bi passé. non garaawul dégg nga seere dégguma. meeting bi nan nga jàngalee discours de Ousmane Sonko. meeting bi c'est comme d'habitude li mu tàmm di woon Sénégalais yi mooy di nax Sénégalais yi di leen wax lu dul dëgg di ñaax jeunesse bi pour ñu xeexal ko suba su bëggee nekk candidat parce que rabat d'arrêt bi moo tax muy wax c'est un discours boo xamante ni c'était déjà vu te loolu ñun tàmm nañ ko ci moom. xam nga Ousmane ñi mu àndal la mën a nax mais ñun mënuñu nax parce que xam nañ ko li mu wax keroog la mu tàmbale ba muy jeex amul lenn lu ciy dëgg ba muy tàmbale ba muy jeexal li mu wax lépp amul dara lu ci dëgg li mu wax yëpp ay contre-vérité la li muy wax yëpp ay sos la sos weesuwul nga ne yow yoroon nga rapport IGE boo jox président de la République le rapport de l'IGE est destiné exclusivement au président de la République exclusivement laa wax nga ne yow yor nga ko yaa ko jox président de la République loolu waxu ay kàcc la ay wax lu dul dëgg la beneen bi ci topp nga ne bañ lay radier c'est parce que da ngaa bindoon livre sur le pétrole loolu tamit du dul dëgg la ay kàcc la parce que ñu ngi ko radier août 2016 mi ngi génne livre bi mai 2017 xam nga foofu ay contre-vérité la beneen biir mu ne rapport loolu moo taxoon ñu convoqué rapport bi tax mu ñàkk candidature am moo tax ñu convoqué Pape Malick Ndour loolu tamit du dëgg parce que Pape Malick Ndour ba rapport boobu di génn pré-rapport boobu bi mu doon wax IGF Pape Malick Ndour était fonctionnaire au niveau du ministère des finances yaa ngi dégg baax la def na fa 1 an balaa ñu ko nommé coordonnateur Prodac loolu tamit du dul dëgg la du dëgg li mu wax lépp li mu wax ci président Macky Sall APR ay criminel lañ ma wax ko fii mu dégg APR ki koy dissoudre baayu baayam juddoogul. nee na on doit dissoudre APR. ki koy dissoudre laa wax baayam ak baayu baayam juddoogul xamu tax crime bi muy tuddee APR moom ci crime boobu la ne te dee leen xool ba ci kanam Sénégal xool leen ba ci kanam suñ demee ba mu xam ne amatul possibilité dina utiliser jeunesse bi parce que mi ngi joxe rendez-vous le 28 au Grand Théâtre dina utiliser jeunesse bi pour ñu daw ci kaw pouvoir bi parce que dafa bëgg nekk candidat en 2029 xam na ne mënatul nekk candidat en 2029 xam nga dañoo toll ci ce qu'on appelle l'autorité de la chose jugée jeex na ab baana ak gas yi Ousmane Sonko mënatul nekk candidat ba 2030 mënatul falu nekk candidat même chef de quartier Sénégal ba 2030 ab baana gas yi te loolu moo ko taxoon di wax. dañu topp Macky Sall pour haute trahison. c'est dans ses rêves Macky namm nañ ko jëli ku jox avion bi Macky déedéet ñoom ñaar bu muy dem ku ko jox ñoom avion bi kon na ko dem laaju Jomaay na dem wax ak Jomaay laaj ko moom qu'est-ce qui se passe joxoon ñu avion bi Macky 10 jours fukki fan mu dem umra aji Màkka ñaanal leen mu naan Macky namm na la Macky suy ñëw da koy bett. ku fi waxeeti rapport caché amul dañ ko war a def ci kaso. moom moo fay jiitu parce que rapport caché amul déedéet safurla dette cachée amul balaa ñu naan dette cachée nañu génne rapport yi wane ne dette cachée am na nañu génne rapport Farmis Mazar doo ko fa gis nañu génne rapport Cour des comptes pré-rapport bi doo ko fa gis nañu génne rapport IGF doo ko fa gis rapport caché dette cachée mënul am ci réew dette cachée amul ku ko wax nga li ci gannaaw dëgg. en terme de mobilisation Adama Fall est-ce que dangu nga ni jeunesse bi ñëwoon na Sénégal Ousmane Sonko mus ngaa mobiliser Ndiaga Ndiaye Ousmane Sonko mus naa mobiliser ay bus musu koo def da daan mobiliser nit ñi fekk ko mais keroog dañ doon bàkkoo 54 bus Linguère 100 bus Ziguinchor 34 bus Bignona nangam sangam ñaataa jóge Ndakaaru 0. Macky Sall a mobilisé 65 000 personnes en 2019 lors de la campagne de fermeture pour la région de Dakar rek moo nekkoon ci biir stade bi 60 000 places la ci suuf day contenir 5 000 personnes c'est 65 000 personnes fee amuloon sax 50 000 personnes. pour jeexal gis nañ keroog force de l'ordre gi la ŋawtee lan moo xewoon Adama Fall ban lay jàpp. bañ ma wax bañ ma dox sama liberté la doomu aadama buy dund
du ma teree dox li ma bëgg dox jaaral fii ma ne leen fii laay jaar te fi ma bëggoon jaar fa laa jaar parce que fa lañ ma jaarale bëgg ma jaay doole par force stratégie la woon nag parce que man maa fa nekkoon daanaka ci ku ñu fës parce que dañ maa bëggoon téye soriloo ma bër bi ba pour arrêter manifestation parce que nag keroog yëngal nañ Sénégal yëngal nañ Dakar Sacré-Cœur Sénégal xam nañ ni manifestation am na parce que ñooñu fekk fi ñu toog dóor ñu ay lacrymogène ñun ñu riposté def li ñuy def te bëriw ñu woon kon xam nañ ni mën nga xeex nañu jéem. dina jàpp ni liñ doon def c'était illégal. ñoom li ñu def parce que la marche n'a pas été interdite la manifestation n'a pas été interdite ils nous ont demandé de délocaliser fi ñu nekkoon c'était pas le lieu donc on avait délocalisé puisqu'on a délocalisé la manifestation délocalisé la manifestation kon lu tax ñun doon dóor ay lacrymogène saf na si ñoom saab. Mimi Touré tey Sonko junj na ay kàddu tudd turam mais xam ñëpp xam na ni moom lay. koo yërëm xam nga la ñuy wax karma am na karma dafa am Aminata karma ko dal mooy Aminata li mu doon wax nit ñi moo dellu si moom mais nag warulaa bett nag ci Ousmane Sonko ku mu duulool attaqué la taggoon na fi Aminata Touré moo ko saaga taggoon na fi Abdourahmane Diouf moo ko saaga taggoon na fi keneen moo koy saaga taggoon na fi Macky Sall moo ko attaqué suba mooy saagawaat keneen. da nga xaar la démission de Abdourahmane Diouf. déedéet j'attends la démission de Ousmane Sonko déedéet Abdourahmane sera promu j'attends la démission de Ousmane mais bien sûr maa la jox lii bindal téye il sera le futur PM de la République Sénégal bindal téye Ousmane Sonko moom opposition maa ngi moom la ñuy tase dinaa xool ndax dinaa ko accepter dans l'opposition ou pas. alors pour jeexal maa ngi jël sa temps Badara Gadiaga am na li may nañ ko liberté provisoire le procureur s'est opposé nan nga gisee loolu dugal na requête li am information mais procureur dugal na recours le procureur ne s'est pas opposé c'est les autorités parce que là le procureur dépend de l'exécutif bi ñoo bëggul Badara dem parce que Badara dañ leen di déranger maintenant nag l'opposition du procureur doit être à l'écrit est-ce que tu comprends parce que amul dara lu ñu war a toppee Badara Gadiaga ba procureur di opposé mu amul xam nga lu fi ne Badara ba dañoo bëgg maintenir ñoom Badara Gadiaga ci biir kaso bi parce que Badara Gadiaga saa yu waxee 50 ba 100 personnes tuub dugg ci l'islam diine bu baax bi mooy ñëw opposition loolu la ñuy bañ tey fii laa la koy joxee Abdou Nguer sera libéré jeudi kañ la gannaaw suba Abdou Nguer sera libéré gannaaw suba incha allah. Mame Mbaye Niang tontu na tey nee na rapport. mais loolu du wax du yàqu je vais vous demander d'aller vers le procès verbal d'enquête d'audition de Ousmane Sonko. Le commissaire Adrien Messar avait fait une requête à l'IGF ne ko jox leen ñu rapport bi Amadou Niang coordonnateur de l'IGF d'alors avait répondu il n'existe pas de rapport Prodac. merci c'est un plaisir. merci voilà mu nekkoon Adama Fall yëkkati li nga xam ni mooy kàddoom jëm ci cette situation judiciaire du Sénégal voilà ñu jéem a génn Fallou am quelques réactions vis-à-vis des partisans de l'APR yi nga xam ne ñoo nekk fii jéem a xool amaana ñu am quelques réactions Fallou ñu génn ci biti moo xool ba xam ni muy demee voilà mu nekk loo xam ni gis ngeen yëkkati na kàddoom jëmale ci situation bi amaana ñu daal di xool rek bu fekkee jeex na Fallou ñu jéem a dagg Fallou bu jeexee rek ñu daal di jéem a voilà ñu xool je pense que c'est fini mu nekkoon la dernière réaction de Adama Fall jëm ci sa